sama gars yi na ngeen def bàyyi nañ si jàmm maa ngi si jàmm te maa ngi leen di ñaanal yéen itam ngi nekk si jàmm. tey dafa am histoire bu ndaw bu ma leen bëgg a wax rek muy histoire yi Jay-Z ak ni mu dooree ba am li mu am tey. ñu bari dañoo fa ne woy rek la ay caaxaan la ak yu demee noonu mais gën na sori loolu noonu. Jay-Z mu ngi judd 1969 année bi nga xamante ne nii mu ngi jógee ko Brooklyn muy New York foo xamante ne nii ci projects la ñu dëkkoon lu ñuy wooyee projects maanaam ay kër yi nga xamante ne nii dañ ko sampal ay nit yu ñuul ak nit yoo xamante ne nii dañoo pauvre ñoo xamante ne nii dëkkuwaay seen problème la te mënuñu am xaalis bu bari pour fay pour dëkk fu nit yu riche yi dëkk. Jay-Z nekk xale bi nga xamante ne nii daa amoon envie am xaalis da daan carte da daan dem l'école xel bi baax lool mais bu magee nag mu ngi commencé mag mu ngi am xarit bu ñuy ooyee Dame Dash am xarit bu ñuy ooyee Karim Bix. Jay-Z bëgg na musique lool sopp na ko te dafa am style boppam mais Jay-Z wër na label boo munti xalaat biir New York nee nañ soxluñ ko def na lu ne pour ñu signer ko waaye label yi nee nañ soxluñ ko. léegi Jay-Z benn xel la am benn idée bi nga xamante ne nii moo ñëw ci boppam mooy nekk lan daa jël xaritam yi ne leen ne léegi balaa ñuy xaar label mu ñu signé ñun xanaa ñun mënuñu former suñu labelu bopp. te temps bi mooy wax lii amul xaalis amul dara mais am na inspiration bi ci boppam ba pare nekk moom du xaar opportunité noonu la dooree te ba ñuy door benn table rekk lañ amoon te ñoom amoon nañ xalaat bi ne ñoom yëre yu gars yi di sol artistes yi di sol ñoom dañuy jagar seen yëre bopp yoo xamante ne nii ñoom ñoo koy solal seen bopp te ñoom seen tur moo cay nekk ndaxte ñoom dañoo gëmoon seen bopp ba nga xamante ne nii foo nañ ne nu ko ñu mag yi defee bam nekk ñoom it noonu lañ koy defee bam nekk. te temps boobu noonu kenn nanguwu leen jox label ñu signé waxatuma laa gi leen jox seen yëre sax ñuy sol te ba ñu demee ba loolu rëy seen yëre yi tey muy Rocawear bokk na ci lii ñi nga xamante ne nii moo gën a mag biir Amérique. léegi pour jàngal leen rek ci leçon Jay-Z ak xaritam yi opportunité kenn du ko xaar ndaxte opportunité ku koy xaar xamoo kañ lay ñëw. ñii bu ñu toogoon rek ne ñoom dañuy xaar label comme seen yeneen moroom yi ni ñuy def ak yooyu kañ nga foog ne kañ leen cee génn. kon que am nga envie ne da nga bëgg a riche am nga xel bul mu sa ragal ne ni ko nit defee ba mu nekk yow mënoo ko defee noonu ndaxte gëm ci sa bopp c'est très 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 important. nit ñu bari li leen di tee ci àdduna mooy seen xalaat daa tuuti te xalaat bu tuuti moom foo ko am rek xamal ne lu tuuti rek ngay am. ndaxte nit sa xalaat dafa war a rëy dafa war a ngand ba nga xamante ne ni yow sax dalay tiital. am na ñuy faral di wax ne sa xalaat bu la tiitalut rek walla sa gént bu la tiitalut rek kon
yow li nga bëgg daa ndaw wala sa gént daa ndaw torop tey Jay-Z mu ngi nii labelam bi tam bokk na ci label yu gën a màgg biir Amérique te léegi label yi nga xamante ne nii ñoo ko doon daw après label yooyu noonu ñoo koy doon toppaat après yére yu mu doon jaay nit ñi nga xamante ne nii bëgguñ ko woon a déglu ñooy jëlaat yére yooyu di ko jënd pour mu won la ne rek nit ki ak loo munti def gëm ko nit ki ak loo munti def rek jàpp ci bam dëgër même su la kenn dégluwul même su la kenn xoolul même su la kenn bëggul xamal ne bés dina ñëw nit ñi bëgg la nit ñi sopp la te ñoom sax duñ xam lan moo leen ci dugal ndaxte gëm-gëm tam dafa baax ci doomi aadama nit ki loo gëm benn nit ñi yëpp gis ne yow danga kaa gëm rek xamal ne mën nga ci tekki parce que nit ñi lu ñu bëgg mooy yow nga commencé rek nga ba moo tax da ngay def dara wala nga commencé dara ñu naan waa ji moom day fox rek kii moom liyam sax du continuer ndaxte gisuñ ñoom luñ bëgg a gis mooy yow bul tekki ci loolu luñ bëgg a gis mooy yow nga toog rek arrête mais buñ gisee ne yaa ngi dem dinañ ne waa ji mu ngi dëggal de te yow noonu ngay def nag pour tekki bul ma sa xaar opportunité ndaw nga jógal ñefe ndaw nga bul xaar kenn defal la dara boo laajtee pour ñu defal la dara buñ la ko mënutee defal jógal defal ko sa bopp ndaxte kuy xaar mooy kuy tardé te am na ñoo xamante ne nii bëgg nañ nga ñaan leen mais bëgguñ yow nga dem wala nga raw leen mais buñ xamee ne sa yaa leen ëpp talent sax day gën a métteeg yow moo tax bul xaar kenn jógal defal lépp sa bopp. bu dee jàng ngeen leçon ci vidéo bi nii abonné leen ngeen aimé vidéo bi partagé ko seen xarit yi nga xamante ne ni bëgg ngeen ñu am succès bëgg ngeen ñu gis lii nii tamit jàngee ci lu bari jërë ngeen jëf.